Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mardi 19 septembre Cheikh Bara Ndiaye borom def gis moom mii di Cheikh Bara Ndiaye nga xam ne rek bañ ko arrêté ba libéré ko boobu ak léegi kenn gisagul li nga xam ne rek moom mooy image am moom di Cheikh Bara Ndiaye première image am nag moo ngi nii ginnaaw ba nga xamee ne rek libéré nañ ko moom Cheikh Bara Ndiaye di chroniqueur di def ay analyse yu am solo fële ca Walf TV kon bokk yéen a ngi gis image bi mooy première image rek boo xam ne Cheikh Bara Ndiaye daal dina koy def ginnaaw ba nga xamee ne caat daal dinañ ànd ak ay naataangoom rek ñu dem seede ji Cheikh Bara Ndiaye moom di Cheikh Bara Ndiaye ma ngay xam le ne nag fi mu toll nii rek li mu bëgg rek mooy dem ca Touba daal di siyaare rek ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Mbacké moom mii di Cheikh Bara Ndiaye ma ngay xam ne bu fa jógee rek ma ngay sant ñi nga xamee ne rek ñoom ñoo ko doon jàppale ginnaaw ba mu nekkee ci prison bi moom mii di Cheikh Bara Ndiaye ba tey mi ngi xam ne rek di ngeen ko gisaat ci plateau yi comme nam ko daan defee moom mii di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis mu doon ko xamee ne rek heure bu waxee ñëpp a koy déglu kon boo ko Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw rek ba nga xamee ne libéré nañ ko ba léegi kenn gis ko bii rek mooy première image am boo xam ne Cheikh Bara Ndiaye daal dina génn ñu koy ñaanal yàlla wér yàlla may ko ak yokku moom mii di Cheikh Bara Ndiaye di ko xam ne rek ñu bari ci askan bi daal dinañ koy bëgg boobu waxee rek ñëpp a koy déglu di partage ay vidéo ak ay photos kon Cheikh Bara Ndiaye mi nga ko